waaw asalaamaaleykum ñu ngi nuyu nos amis de la presse di nuyu assistance bi toog fii yëpp composé de jeunes di jiital ci nuyoo bi notre collègue camarade et frère Ibrahima Thiam qui est le coordinateur de la JPS nationale di nuyu également l'ensemble des membres de la JPS di leen remercier ci dalal bi ñu dalal parce que yaakaar naa ne tey la jeunesse du grand parti moo sàkk woon rencontre bi pour gisanteeg suñuy naataangoo yi nekk Pastef en tant que jeune. Rencontre bi nag c'est pas une première en la matière ou bien c'est pas une première du genre puisque en 2021 ba kay defee la mu def ba accuser le président Ousmane Sonko yaakaar naa ne moo juumul la jeunesse du grand parti moo njëkk a ñëw au chevet ñëw saafonteeg la jeunesse de Pastef pour marquer suñu solidarité mais également suñu soutien à l'endroit du président Ousmane Sonko kon tey vu le contexte pour ñun c'est normal c'est légitime mais également conformément à nos valeurs et nos principes ñu defaat la même chose ñëw marquer suñu solidarité à l'encontre des jeunes de Pastef mais également à l'encontre de leur leader en l'occurrence le président Ousmane Sonko di wax ne dañoo nekk ci contexte bu particulier tey jii à l'heure bi ñuy wax ak yéen plus de 355 détenus politiques composés essentiellement de jeunes ñoo nekk entre les liens de la détention te kenn tegu leen ko ku dul Macky Sall et son régime te la plupart c'est des jeunes de Pastef moo tax tey ñuy ñëw ñun au nom du grand parti au nom de la jeunesse du grand parti marquer suñu solidarité ak suñu soutien à l'endroit de ces jeunes qui ont été incarcérés injustement par Macky Sall et son régime bu weesoo loolu également contexte bi ñëpp dégg nañ ñuy waxi dialogue national ba nga xam ne nii Macky Sall ci boppam moom moo ko woote mais naka ngay persécuter sa opposition naka ngay mater sa opposition naka ngay brimer sa opposition naka ngay jëlee sa jeunesse su réew tëj ci kaso ba pare ne da ngay woote dialogue qu'il se le tienne pour dire ñun jeunesse su Sénégal dialogue wuñu ak Macky Sall ñun jeunesse su réew mi dialogue wuñu ak Macky Sall la jeunesse du pays a tourné le dos au président Macky Sall qu'il le chasse mënuñu nekk dans un pays ba nga xam ne les jeunes sont désœuvrés les jeunes sont laissés à eux-mêmes les jeunes sont incarcérés les jeunes sont matés les jeunes sont brimés mais également les jeunes sont intimidés tous les jours ba pare nga ne da ngay dialoguer ak ñoom c'est inadmissible te jeunesse su Sénégal jeunesse su Yewwi Askan Wi de manière générale jeunesse su toutes les forces vives de la nation jeunesse su grand parti jeunesse su Pastef d'accord ñu ci dialogue boobu et on lance un appel à l'ensemble des forces vives de la nation à travers le F24 pour que toutes les organisations ñu def benn bloc parce qu'on a l'habitude de le dire Macky Sall n'est pas fort mais il divise pour mieux régner c'est pourquoi on se dit que c'est l'opposition qui est faible de par sa division donc nag faiblesse boobu amatul que toute l'opposition se réunisse ñu def benn say mu nekk une voix discordante par rapport ak voix wu Macky Sall pour dire non à ce dialogue bi simulacre de dialogue bi ay compromission lañ fay jëlee dialogue bi ay caaxaan la dialogue bi ay tappale la il lui reste 8 mois il n'a qu'à préparer ses valises préparer passation de service ak prochain président de la République bi nga xam ne moo koy remplacer donc loolu lañ bëggoon wax à l'endroit des Sénégalais ñu xamee ko noonu xam ne la jeunesse du grand parti bien évidemment avec la jeunesse de Pastef les patriotes d'accord ñu ci dialogue boobu te dinañ engager une dynamique ba nga xam ne dinañu permettre de réunir l'ensemble des forces vives à travers la frange jeune pour dire non à ce dialogue parce que la jeunesse mooy le parent pauvre de ce pays la jeunesse est laissée à elle-même Macky Sall depuis plus de 11 ans ba mu toogee ak léegi deful dara jeunesse bi à part di noot jeunesse bi di leen xoqatal di leen tëj ci kaso yi donc nag suñu naataangoo yi ñu tëj ci kaso yi ñu ngi leen di masawu di leen wax ne xeex bi dinañ ko wéyal
et que duñu mës a dem ci table Macky Sall naan dañuy wax ak ñoom parce que li muy def jeunesse du Sénégal du dëgg du yoon et on est debout comme un seul homme. Ensemble on va enclencher cette dynamique avec la jeunesse de Pastef pour que tous les jeunes du Sénégal disent non à ce dialogue mais également disent non au président Macky Sall. Donc nag loolu la ñu amoon pour wax di jaajëfal également nos leaders en l'occurrence le président Ousmane Sonko mais également le président Gakou ci seen posture parce que loolu lañ doon xaar ci ñoom mooy que ne waa ji fi ne juróom-ñetti weer a ko fi dese il n'est qu'à organiser des élections démocratiques libres et transparentes joxe lenge yi ki war a doxal te ki war a doxal du génn Yewwi Askan Wi. Donc nag loolu la ñu amoon pour wax di remercier suñu naataangoo Pastef fi ci dalal ji ñu dalal di leen wax ne ensemble tey suba ginnaaw suba comme ni ñu ko doon defee démb dinañ continuer main dans la main ànd ci xeex bi ba li nga xam ne nii ñoo ngi ko mbëbët muy le projet bi nga xam ne dañ ko porté pour le Sénégal en 2024 changement am sénégalais gis seen bopp ñu ngi leen di jaajëfal